أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ak kontante bu baax ci dalal gan yu mag yi nga xam ne dog nañ diggante bu sori ñëw fii ci benn ngir fàttaliwante ak ñun saafuwante ak ñun nemmeeku wante ak ñun. ñu ngi leen di daral bu baax di leen wax ne dëkk bi seen dëkk la. nazaltum sahlan wa halaltum ahlan. wàcc ngeen seeni ñooñ. ñu ngi leen di tatagal di leen lalal suñu xol di bëgg ci yéen bu baax a baax. jotaay bi it seen jotaay la. ndax gan ku ko am teral ko te bokk na ci teral gan nga déglu ko rawatina nag gan yoo xam ne xam-xam lañuy wax. su ngeen waxoon bu fajar it dañuy gërëm rek ndax jotaay bi yëpp yéen a ko moom. ñu ngi ci jiital al muhaadir Cheikh Baye Thiam bu Oustaz Ahmed Ba nga xam ne xadara la boo xam ne yàlla dafa dogal sama diggante ak ñoom rafet lool. te lépp ñu ngi ko nampee ci seen sëriñ murabbil qawmi Oustaz Ahmed Ba. joxeel gu dëggu moo doxoon sama diggante ak bu ba yàlla dogal na sax bam noppaloo ba déwén ca maanaam jour biñ koy defal ziyaare biñ ko njëkk defal ziyaare mën naa wax ne Oustaz yégal la bu ko waaw ndax dama tëdd rek gis ko ci barab boo xam ne defe naa Badr la waaye ba ma ñëwee ba fekk ko mu ngi toog moom kese ma xool ci kanam gi gis ne Medina Baye la maanaam jumaa ja ca rawda ba moom laa gis. ci gannaaw nag Makka la rawda Makka bi image boobu ni mel maanaam xadara boobu ni mel ci gannaaw gi noonu la mel ci kanam Medina la mu toog ci diggante bi. ma ñëw toog ak moom yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne nii ci xadaraam lañ bokk ñëw aw am luñ ko tawat mu wax ak ñoom bañ dem mu am lu ma wax ci fiiraange waxi biir néeg la mënuma ko nettali ci kaw. ba ma waxee loolu ma ne ko Oustaz gars yi nañ sant yàlla bañ laa may tax ndax yow borom xam-xam nga. ba pare ba may tàqalikoo moom dama ne ko anta rajulun fi dunya wal axira mu ree ba kekku ba ma dégg baat bi ma ne ko yow góor nga ci àdduna ak ci àlaxira. ma ko waxee baat boobu ci la tàqalikoog moom. ma yeewoo ci nelaw yooyu ci bis boobu laa xool image yi gis ne tey lay ziyaara Oustaz Ahmed Ba. waaw ma ne lii de su ma ko jëloon yëg door dem waaye mën naa wax ne yëgaloon na kon góor la woon ci góor yàlla yi man awma sikk. loolu nit ku baax ku ragal yàlla ku bëri woon xam-xam te rafet la ko. maa ngi koy ziar si seen bunt di leen jottali sama nuyoo sama soppe Cheikh Ibrahima Jim Thiam borom Baye nee na dëgg moom it yàlla dafa def suñu diggante cofeel gu mag. daanaka fu ma dajee taalibe Oustaz ni mu lay nuyoo ngay xam ne kii cofeel gi mu am ci yow mu ngi ko doonee sëriñam. dangay gis ne daf lay sopp lool te loolu lépp ci mbaax ak Oustaz la ndax moom xam-xam wax dëgg mu ngi ci njoloxtan la waaw bu seddalee nit xam-xam rek ci mbaaxam la waaye moom mooy borom xam-xam bu mag bi.
ñu ngi nuyuwaat bu baax Cheikh Baye Thiam ak ñim ànd ak ñëpp ndax tegtal nañ ñu yàlla delloo nañ ñu ci yàlla te loolu rek mooy mission góor yi delloo nit ñi ci yàlla wan leen yàlla loolu it moo tax yàlla bind lim bind lépp sax wan nit ñi boppam delloo leen ci boppam léegi-léegi nag da nga delloo nit ñi ci yàlla ci delloo leen ci loo xam ne buñ ci jàppee jokk ci yàlla wala waral mu tegtal ñu tariqa tijaan waaye ne du lu ñu war a inkaar waaye lu ñu war a jàpp la ndax yoon la wu jëm ci yàlla indi ci ay tegtal yu wóor léegi-léegi nga bëgg a tegtal nit ñi yàlla tegtal leen jëmm joo xam ne suñu xawee ci yoonam egg ci yàlla moo waral mu tuddal leen Baye tuddal leen Oustaz Ahmed Ba tuddal leen nga wëllu yàlla yi mu leen tuddal ci biir waxtaanam yëpp ni ki Seyd Alaaji Barham Niass radiyallahu anhu wa ardahu tegtal yàlla boobu wax naa ne moo waral yàlla bind àdduna yàlla moo fi nekkoon kenn nekkul fi ak moom bu ko defee mu wéet lool wéetaay woo xam ne njëriñ lépp ma nga fa waaye amul ku ko jëriñoo ma nga fa te mënuñ koo xam ñun mbindeef yi ñoo sàkku ci yàlla mu xamal ñu moo tax yàlla du tooñ de bu yemal xiyaamatee amoo benn lay lu tax nga bindoon ma lu tax nga teg ma nàngam parce que yaa ko sàkku ci yàlla yox tijaan nee na mbindeef yi dañoo wax ak turu yàlla yi ne leen yéen a ngi fi ràññeeku leen kenn xamul leen su ngeen ñu xamaloon ñu feeñ danañ leen mën a ràññee danañ leen mën a xam tur yàlla yooyu wax ak tur yàlla mag ba muy allahu mooy leen ba ma dugg ci péeb jëmm ju mag ja mu duggee ci xadara yàlla bu mag ba muy zaat ba yàlla na ko oxruj ilayhim fa inni mubarizun ma talabtumu génnal feeñ ci ñoom kon ndek boobu rek moo feeñ man danaa feeñal li ñuy sàkk loolu waral loo gis yàlla lay joxoñ boo ci jàngut yàlla yaa xamut waaye loolu yàlla rek lay jàngale kon ad dalaala ala llaahi tegtal yàlla moo waral yàlla bind lim bind moo waral conférenciers yi di wax moo waral nitu yàlla yi di wax nga dégg ci ne wut yàlla rek moo am njariñ lépp loo wut lu dul yàlla rek yaa ngi nax sa bopp yàlla nag du ay baat yu ñuy tari déedéet jëmm la joo xam ne dañ ko war a jege xam ko xam gu wér te wóor ba pare dund loolu dund ko bu fekkoon ne ay baat rek la kon baat yooyu mooy yàlla waaye yàlla ëpp na baat moo tax baat yi daf lay tegtal jëmm jooju boo dundut nag la baat yi di wax ak lam lay joxañ sa baat yooyu lu mu bëri bëri amul benn njëriñ moo tax bu ñu kenn nax nañu xisaab suñu bopp saa su nekk nuñ mel ak yàlla maanaam nuñ mel ci wut yàlla nuñ mel ci sàkku suñu borom subhanahu wa taala te boo bëggee xam ni nga mel ak yàlla rek xoolal noo mel ak santaane yi noo def ak tere yàlla yi su fekkee li yàlla santaane yaa ngi ci la muy tere yaa ngi koy bàyyi yaa ngi ci yoon wa waaye koo mën a doon booy mooy yàlla rek doo dara tegtal bi gën a wane nit ki sori na yàlla mooy muy moo yàlla nañ góorgóorlu ba bu nit ñi di wane seen bopp ñun ñu wane yàlla nañ góorgóorlu ba bu nit ñi di wut mbindeef yi ñun ñu wut yàlla sooy wut yàlla ci jamono boo xam ne nit ñaa ngi wut mbindeef yi yow da nga xam yàlla da nga am mbindeef yi te it da nga nekk ci lu lay jariñ doo yàq sa waxtu ci
ci waxtu woo xam ne ñu doon wut mbindeef yi ñàkk nañ yàlla ñàkk mbindeef yi perte seen temps ci lu leen amul njariñ ndax kuy wut nit ñi rek da nga wut lu leen neex te loolu mën na laa yàqal lu lay jëriñ yàlla ko xam la te lu xam ku koy wut rek am ko moom wax na ci hadis ne képp kuy wut yàlla di nga ko xam man kaanat hijratuhu ila llahi wa rasuli fa hijratuhu ila llahi wa rasuli te ku ko xam mooy ki nga xam ne yàlla bëgg na ko mu bëgg yàlla ñooñu ñoo xam yàlla fa iza ahbabtuhu kuntuhu yàlla nee na su ma bëggee sama jàmm bi dama koy nekk yàlla nag bu la nekkee rek nga xam ne nekk na la ku yàlla nekk gud mënoo firi ni yàlla di nekkee jàmm kooku maqaama la du lu ñuy sarxa ci ay baat lu ñuy dund la su la bëggee nekk la xadis ba nee na yàlla su bëggee jàmm daf naan jibril bëgg naa diw waxal ñooñ asamaan ñu bëgg ko jibril woote ci asamaan ne yàlla bëgg na diw bëgg leen ko waa asamaan bëgg ko mu ne wooteel ci suuf ne bëgg naa diw yàlla bëgg na diw na ngeen ko bëgg maanaam yàlla daf koy defal xabul ci kaw suuf nit ñi nangul ko jublu ko loolu mooy inna alladina amanu wa amilu salihati sa yaj'alu lahum arrahmanu wuddan ñi gëm yàlla tey def lu baax yàlla dana leen defal cofeel ci kaw suuf loolu waral kuñ dajeeg mu bëgg leen sopp leen ñeleen ni noonu rek mooy ñi nga xam ni noonu na yàlla waaye ku bëgg yàlla daf leen bëgg ndax dañoo xam yàlla ba pare kon ndeke boo wutee yàlla yow da nga xam yàlla xamaale lépp loo xam ne nii mu ngi ci ron nguur ak yàlla googu bu ko neexee ak bu ko naqadee ñi la bañ sax duñ ko bëgg a feeñal ndax li la yàlla defal kon ku bëgg xam lu baax dangay wut yàlla te bul wut mbindee fi te kuy wut yàlla dafay nekk ci li mu war a nekk li koy jariñ ndax yàlla la muy digle mooy luy jariñe la muy tere mooy luy lore moo tax ci boppam lay nekk ci li mu war a nekk waaye booy wut leneen lu dul yàlla ci pertement rek ngay mucc da nga daw a daw a daw a daw a daw a daw ba ci mujj ga nga yëg ne ndeke la nga doon def yépp pertement la perte nga àdduna perte àllaxira kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp ci wut yàlla moomu te rafetal wutin bi ñi ngeen gis nit ñi di leen joxañ bu leen yaakaar ne dañoo am sens rek bu leen yaakaar ne dañoo muus dañoo xaw ci yoon wu ñu war a xaw rek ba yàlla jox leen seen cër te ñoom ñëpp ñu rafet xol lañ ndax yàlla du tànn borom xol bu tilim inna laa tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban yàlla dafa teey du nangu lu may lu teey rafet xol jëf lu baax ñu raw ñëpp ci lañ rawee xol bu set yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaha bi qalbin salim xol bu mucc rek ku dikkal yàlla ci xol bu mucc loolu rek mooy jariñ am xol bu rafet bu bëgg yàlla bëgg mbindeef yépp ba pare di def li mu war a def mooy jaamu yàlla mbiri àddina mi mu di ko wutin bu rafet bu dagan bu dëppook shariatu ñu raw ñëpp ci lañ rawe xol bu rafet ak nekk ci li nga war a nekk boo waree jàngi boo waree liggéey boo waree jaamu yàlla te bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm fexeeloo kenn yàqaloo kenn yéene woo kenn safaan te lu yàlla dogal ci mbindeefa mi nangu nga ko ñu raw ci lii lañ rawee waaye du dañoo am sens rek raw bu ngeen bëggee raw nag foofu ngeen xaw ci yoon woowu te nangoo muñ ndax mbooleem ñu am lu baax muñ nañ lu bari kuñ ci nettali histoire am rek dana am waxtu woo xam ne da nga bëgg a jooy muy bàyyi muy yonent bi muy Cheikh Tidiane te ñoo ñi gën a màgg ci nitu yàlla yi ñoom ñëpp buñ lay nettali seen histoire dana am waxtu woo xam ni sa ronkañ dana tuuru wala sa xol dana tooy ndax lu ne dund nañ ko waaye dañoo muñ sax ci yoon woowu te yàqalul leen daw jëm ci yàlla yàqatul leen xommatu jëm ci yàlla ba hegg fi ñu yegg
kon it ku bëgg a jaar seen yoon da ngay nangu dégg yeleen jamoon jam la ngay sekki tey continuer bañ a taxaw di defante bu yàggee rek boo leen doonul te doon leen moom mënu nekk da nga doon luñ xam nañ góorgóorlu ci yaakaar yàlla dong waxtu wi nga xamee ne nit ñaa ngi yaakaar yeneen yu dul yàlla boo yaakaaree yàlla dong sa yaakaar dana dëggu ci waxtu wi yaakaar yi ñeneen yi di tas Oustaz Moustapha Guèye Alaaji Moustapha Guèye yàlla na ko yàlla yokk leer daan na wax ne koo dégg mu ne sama yaakaar tas na dafa yaakaar ku dul yàlla rek waaye yàlla kenn du ko yaakaar sa yaakaar di tas nañ góorgóorlu ci ragal yàlla dong waxtu bi nga xamee ne nit ñaa ngi ragal leneen lu dul yàlla ndax ñun taalibe bàyyi li ñuy bàyyi jàngal mooy kawnu bii àdduna ak àllaaxira lay jëriñ ak lay lore ci yàlla rek lay jóge fu ko neex nag la koy jaarale fu ko neex la koy jaarale waaye bu yàlla namut lor ci yow kenn mënu laa lor bu yàlla namut njariñ ci yow kenn mënu laa jëriñ moom la xadis bi waxoon nga xamal ne xeet wi yëpp buñ dajee woon pour jëriñ la njëriñ loo xam ne yàlla namut ko mënuñ ko waaye xeet wi yëpp buñ dajee woon pour lor la loo xam ne nii yàlla dogalul ko woon ci yow mënu ko ndax yàlla pare na noppi na lam dogaloon kenn mënu koo daw kon nañ góorgóorlu ci ragal yàlla moom dong ci wut ko moom dong ci yaakaar ko moom dong ci jublu ko moom dong ci jamono bi nga xam ne nit ñaa ngi wut leneen ndax ñooñu dañoo naxu rek nit nag doo ko roy ci njumte te kuy wut leneen du dul yàlla ci njumte la nekk te bis dana ñëw mu xam ko ci réccu rek lay mujj kon nañ sori loolu boo ragalee leneen du dul yàlla da nga tabbi ca la nga doon ragal ndax ñu bëri ragal musiba moo leen dugal ci musiba bu bant nekkoon ci kaw nii nga di ci dox da ngay ragal daanu mooy tax nga daanu te pourtant bu taxawoon ci bu ñu ko tegoon ci suuf nga di ci dox doo daanu parce que ragaloo daanu waaye buñ ko yëkkatee tuuti rek boo ciy dox daanu ndax da ngay ragal lu dul yàlla daf lay tabbi ci musiba bi nga doon daw kon nañ jublu yàlla moom bàyyi joxe na ci misaal mu rafet zikkarkat yi jàng ko léegi jamono yi gën a métti ci dundam muy jamono jafe-jafe yoo xam ne am na jafe-jafe ak ay nit bañ songo ay taalibeem sonal ko génne ko mu wéet lool waxtu woowu kum doon ci ñun da ngay tawat rek def nañ ma nangam def nañ ma nangam lu tax ñu def ma nangam mën ngaa sax xuloo wala nga wax loo xam ne boo paree rëccu waaye bàyyi xasida bi lam ko commencé mooy la ko ñor wax na ko ba pare door a wax li xew pour jàngal la ne yoon wi yombul mais saari man wasal xawaani waxtadi zikra al agaani imaginel ku nekk si jafe-jafe yooyu amul lenn looy wax nan la wanal gannaaw jongomay wanal gannaaw musique yi wanal gannaaw fooxukaay wanal gannaaw jongoma yi nga xam ne ni dañoo weex rafet lool ba soxlawuñ takkaay ne kullu zi wayka sarabun wabghi ruuxan lil maani ne lii lépp njunux la yow na nga wuut li nga xam ne mooy rooxu maani mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dem bay wax ne innani qabla albaraya xubbu shagrul jinaani fa huwa akli wa sharabi maanaam fa huwa akli wa sharabi maanaam dun xasida boobu da nga ci jàngee ni Baay bëggee woon yonent bi ak ni ko yonentu ñore ndax jamonoy nattu la woon waaye joxañ na ci yonent bi si façon bu nekk jàngale ci yonent bi wan na ne gis ngay taari àddina yi nit ñi daw di ko jublu yëpp ay njunux la te gis nga su ngeen bëggee noflaay walaay du ngeen nax seen bopp da ngeen xisaab seen bopp xool santaane yàlla yi ni ngeen ci mel tere yàlla yi ni ngeen ci mel ban coono ngeen mos a daj ndax borom bi subhanahu wa taala fan ngeen faree yàlla loolu da ngeen ko xisaab seen bopp waxtu wu nekk
du ay baat yu maarifa yi ñu lay wax rek mooy xam yàlla loolu dëgg la ci sayru la bokk waaye du loolu rek mooy sayru waaye xegg ci yàlla lañ soxla mooy nga dund ko ku bëgg baax bëgg naflaay doo nax sa bopp da nga góorgóorlu fexe dund yàlla fexe koo xam li gën a métti nag mooy nga nekk ci jàngoro te xamoo lu la teg jàngoro ca ba pare di ko fajee lu lay indilaat même jàngoro wala nga bëgg a wut teraa nga xamoo lu koy maye nga di ko wutee ci façon boo xam ne daf lay xañ la ngay wut jàngoro yëpp jàngoro yi bëri na problème yi bëri na jafe-jafe yi bëri na naqar yi bëri na waaye sori yàlla rek ko waral bëgg-bëgg yi bëri na teraanga yàlla yi bëri na waaye jege yàlla rek koy maye liñ foog ne moo xew du loolu li xew mooy ñëpp a ngi dox jëm ci yàlla mu neex leen ak mu naqadi leen itiyaa tawan aw karhan ñii dañuy dox di jege yàlla ci njub ñii di dox jëm ci yàlla ci njumte ci force waaye ñëpp a ngi dox jëm ci yàlla moom la yàlla di juñ ci alquran yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi yow doomu aadama yàgg ngaa sonn lool pour dajeeg sa borom boo awee ci yoon bu baax dana métti boo awee ci yoon bu bon it dana métti waaye fa gaal gi di teeri mooy ñëpp dellu ci yàlla moo tax bu leen yaakaar ne bu ngeen baaxee da ngeen noppalu de dana métti waaye nag méttit bi noflaay moo ci tegu mbon nag méttit la ci kaw métti waaw méttit bi noflaay ci tegu ba méttit bi jeex yoonu mbaax kon li ñuy wut la koy mayee mooy jege yàlla la ñuy daw la koy waral mooy sori yàlla waxuma sax jege yàlla ak sori yàlla waaye bu ngeen xoolee cosaani fitna ak naqar yëpp mooy tàqalikoo sori cosaan yi xewal yi ak mbégte yi ak kontaante yi mooy jege seetlu ngeen ko de bëgg xaalis sori ko rek am problème bëgg sa soxna mu sori la nga am problème bëgg sa doom mu dee nga am problème sori rek la sori li nga bëgg loolu mooy naqar jege li nga bëgg mooy bànneex sa yaram bi sax ñaari cër yu jokkoo buñ tàqalikoo rek mu métti ñaari cër yu jokkoo buñ tàqalikoo rek mu métti waaye buñ jokkooyee normal rek nga nekk ci jàmm kon boo bëggee jàmm demal jokkoo lii mayee jàmm te mooy yàlla moo tax yonentu daan wax ne bu leen wax ne assalaamu alallah saxaaba dañ laa wax ne yàlla jàmm nekk ci yàlla yonentu ne bu leen wax loolu fa inna allahu wassalaam yàlla mooy jàmm kon boo bëggee jàmm ngel la bu la àdduna nax te lu mën a naxe la fala taxurannakum alxayaatu dunia jaru ko waaye dina la wan ne la jar na ko te wallaay jaru ko saa su nekk àdduna daf lay wan ne la jar na ko utile comme ñëpp yow da nga ñàkk fayda da nga ñàkk fulla fekk ñàkk fayda ñàkk fulla mooy ñàkk wut yàlla waaye am fayda am fulla mooy wut yàlla yàlla mooy jàmm li waral naqar yi dëgg-dëgg loolu misaal la rek waaye naqar yi li ko waral yëpp mooy sori yàlla ndax bàkkaar boo def doon na kiiraay sa digganteeg benn melo ci melo yàlla yi te melo woowu bu la xiiroo dana wàccee ci yow mbugal xijaabu xasalal iqaabu bàyyi ne saa yu kiiraay amee rek mbugal wàcc saa yoo xëyee am lu la naqadi rek am na lu la xiir ci yàlla loo xam ne moo waral mbugal boobu nga di ko dund moo tax yonent bi jàngal nañu ne dégg bu la jëm sax sa bakkaar la parce que yàlla du tooñ kon du la teg naqar te defoo dara war ngaa laaj sa bopp lu tax nga am ay problème lu tax ngay am jafe-jafe moo tax su ma déggee nit ne moom kàngaam la ci yàlla yegg na ci yàlla xam na yàlla te saa su nekk mu ngi am ay problème yu mënul muñ bànneexoo wut ko dama naan ko yaa ngi nax sa bopp de dese nga de bu kiiraay yëpp dañoon doo am benn problème mais ay kiiraay moo waral sa problème yi nga nekkee kiiraay yooyu bàkkaar yi ñoo koy waral saa yoo defee bàkkaar yiir na la benn melo ci melo yàlla yi
melo woowu bu xiidoo ci yow rek foofu tëji li mbugal rek nga fay am waaye bu kiiraay googu dañee rek nga jokkoo melo woowu boo jokkoo melo woowu xam jàmm kon naqar yi mu ngi jógee ci melo yi yàlla yi leen xiitu bis bu kiiraay yooyu di dañee dog seen digganteeg melo yooyu rek ngeen jokkoog yàlla ni ngeen war a jokkoog moom te ku jokkoog yàlla am jàmm léegi nag dafa am ñoo xam ne ñu ngi dox jëm ci yàlla ci jamaal loolu mooy seyru ñu bëri foog nañ ne seyru mooy nga ñëw rek ñu lay wax ay kalimaat yoo xam ne da nga koy baamu rek déedéet du loolu kese loolu ci seyru la bokk waaye seyru mooy lépp lu lay jegeloo yàlla yuy dog sa kiiraay di raxas sa xol di defar sa jikku di tax nga nekk jaam bu yàlla sopp jaam bu yàlla bëgg loolu mooy seyru moo tax ba yàlla di wax ne dagg leen kiiraay yi fa laqtahamal aqaba daf ne wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba summa kaana min alladina amanu yàlla ne dog leen kiiraay yi mu ne loola xamal luy kiiraay yi baaraas yi lu mu wax goreel jaam leel benn miskin jox jërim gëm yàlla ndeke kon lépp luy tax nga jege yàlla rek daf lay dogal kiiraay romb gi nga romb néew di doole bi nga yërëm ko bëgg ko jox ko te yàlla rek tax seyru la ndax jegeel na la yàlla ñaari ràkk yi ngay julli rawatina nag nga def ko xaaju guddi bu ñëpp di nelaw ngir bëgg yàlla seyru la alquran ji nga jàng seyru la liggéey bi nga liggéeyal sa sëriñ seyru la waxtaan bi nga waxtaan ci yàlla seyru la toog bi nga toog ak sa sëriñ di ko xool rek ngir bànneexoo kanam borom xam-xam seyru la ndax yooyu yëpp daf lay jegeel yàlla yëngatu boo def ngir yàlla rek dog na kiiraay ci yow kiiraay yooyu nag nu muy gën di dogee rek sa bànneex di gën di bari say xewal di gën di bari moo tax xool leen ñi nekkaloon yàlla ci kaw suuf dem nañ ba dépasse yi ñuy joxe ak la ñuy am ci àlli àddina buur yi sax amatuñ ko mënatuñ ko koom-koom bu bari la leen yàlla jox teraanga àddina goo mën a xalaat ak boo xalaatul yàlla defal na leen ko waaye njëlbeen gi melatoon noonu de dañoo raxas seen i kiiraay ak seen i bakkaar xewal yi di leen gën a jege ndax ñu ngi gën di jokkoo ak yàlla noo gën di baaxee nag sa jàmm di gën di bëri sa teraanga di gën di bëri waaye boo fakkastaloo def bakkaar rek mu indiwaat kiiraay foofu mu buggal ñëw fa boo ko raxasee mu dañ boo tuubee mën naa dañ noonu la ñuy doxee ci jaamu yàlla di gën di am teraanga di gën di am teraanga ba dee ñëw su fekkee dee dafa ñëw te nañ waroon a jokkoo ak yàlla matut yàlla daf leen fay seen yéene dugal leen aljana foofu ci jamaal rek la ñuy dox foofu dañ continuer dox waaye ci taar rek mais yàlla fay na leen seen yéene moo tax yàlla ne da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy dund aljana nga ko firee da'waahum la ñuy dund mooy sellal yàlla ci lépp loo xam ne xellut ci moom dàq nañ xayroo xayriya lépp lu dul yàlla ak lépp lu bon lépp lu suufe loolu lañ bëggoon moom lañ doon wut ci àdduna ci lépp lu ñuy joxañ mu des ay kiiraay bañ deeyee yàlla seetal leen moo tax seen xaal mooy subhaanaka sellal nañ yàlla ba pare nag boo sellalee yàlla dugg ci biir allahuma moo tax seen lépp mooy yaa allahu allahuma mooy yaa allahu yaa ngi leen def miim waaye foo nga am sellal dooru dugg ci xadara boobu moo tax ñooñu aljana ñaari rek la ñuy dund dañ ci lu dul yàlla ak janoog yàlla dong moo tax yàlla ne kon nag ñoom la leen yàlla fayee foofu mooy jàmm rek amatuñ problème waaye seen xaal bu mujj mooy dem ba yëgatuñ jàmm googu yàlla lañ yëg alhamdulilahi rabbil alamin ñi xam alhamdulilah xam nañ mooy la mooy axiru daawaahum moom la yonentu junju ne ñooñu aljana yàlla dana leen defal teraanga gune ci aljana ba mujj ga mu ne leen ma dolli leen ñu ne ko jox nga ñu lépp mu ne ma won leen sama jëmm ba leen yàlla wane jëmmam ñu gis ne ndeke jëmm yàlla ji moo dàq lu dul moom baal ma dama xaw a soj ñu yëg ne jëmm yàlla ji moo dàq lu dul moom loolu mooy ala ilallahi tasirul umur lépp ci yàlla lay mucc woo dee demoo ci yàlla aljana nga jëm wala safara foofu àllaaxira la
waaye lépp dana delluwaat ci cosaan li am na ñoo xam ne ci taar la ñuy dox maanaam ci jaamu yàlla yàlla di leen gën di teral ñuy jaamu yàlla yàlla di leen teral bañ dee xegguñ nañu waroon a xeggee waaye liggéey nañ lu bëri te xegg moo doon seen yéene yàlla fay leen seen yéene ñu set wecc di dund yàlla dong foofu moo tax jàmm rek lañ fi am ñu fa yegg fii ci àddina bàyyi ci la bokkoon loolu mooy jannatul maarifa aljanaay maarifa léeg-léeg nga dégg koo xam ne ni moo gën a bëri problème ñëpp mu ne moom mu ngi ci aljanaay xam yàlla te li yàlla dogal mënu cee nangu dara ci naqar rek la dëkk ci tawat ak caalit mu ne mu ngi ci aljanaay xam yàlla parce que am na ay baat yu muy wax yuñ ko sax day nax boppam rek aljana joo xam ne yaa gën a bëri problème ñëpp xoolaatal sa bopp aljanaay maarifa mooy li waajo waxoon balaa nga koo gën a yéem boobu aw naqar feeñ boo xoolee Barham Ñas gis ko muy muñ maqaama boobu du lu ñuy tirise maqaama boobu moom la Cheikh Tidiane junj woon ci ñaari wàllu yu doon waxtaan kenn ki ne morom ki man de sama dund dafa xat ma am ay jafe-jafe lool te bëgg yàlla moo ko waral ci man mu ne ko bëgg yàlla mu ne ko waaw mu ne ko est ce que mos nga am nattu boo xam ne ni montagne yi sax attanuñ ko te mbébétoo lu tool ni sànq lañ denc maanaam bëggoo dara dañ ci yow mu ne ko dee loolu mosuma koo dund mu ne ko yokkoon foo na goo banu xam bëgg yàlla soo bëggoon yàlla yàlla dana la teg lu kenn attanut te yow doo bëgg dara dañ ci ndax li neex yàlla rek moo la neex moom la bàyyi wax faal absarat aynaka ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu ndax sa bët mos naa gis ku gën a neex dund koo xam ne léppam alhamdulillahi la alhamdulillahi koo xam ne yàlla lay joxe kuy dund yàlla dong kooku moo nekk ci aljanaay maarifa waaye yow mi nga xam ne nii problème yaa ngi la ëpp doole sa xol baa ngi naqari guddeeg bëccëg yaa ngi am ay jafe-jafe sa xam yàlla dafa des sa dund yàlla dafa des ndax boo yeggoon ci yàlla yàlla jàmm la doo xam problème am na ñu fa yegg fii ci àdduna ñooñ ñooy dund aljanaay maarifa maanaam ñoom deeguñ waaye dugg nañu aljana ndax dañoo gërëm atte yàlla yi radiyallahu anhum wa radu anhu bu fekkee yaa ngi doon wut nag teegu goo foofu boo dee yàlla fayal ko aljana nga di ko dund foofu moo tax doo amati problème kon ngeen déggee si ne jafe-jafe yi ñuy dund nii wan gannaaw gi nga wan gannaaw yàlla rek moo ko waral am na ñoo xam ne nag ñu ngi dox jëm ci yàlla ci lan ci mooy ko lu leen neex ñu wax lu leen neex ñu def àddina la ñuy wut ba neex àddina yi moo leen yitteel seen yoon ci sharia ñooñu ni ñuy gën di demee yàlla di leen gën di teg ay jafe-jafe di leen gën di soril boppam jafe-jafe yi nag ñaar la bu la yàlla bëggee daf lay teg ay fitna àddina ba nga daw jubluwaat ko bu la yàlla bëggut te jëlee raxmatum gi nga xam ne dañ ne fépp moom la lay baxee waaye teg la naqari xol ak fitna ci lim la jox moom la yàlla wax yonentu ne ñii ma jox taari àddina yi bu yaakaar ne am nañ dara def la dama leen ko jox li naftinahum fii pour fitnaal leen moom la bàyyi wax lépp loo xam ne nii ak mooy yàlla rek mu ne fitna la boo ko yaakaaree xewal it fitna la ni ñuy gën di demee nag diggante am fitna noonu la ñuy demee di demee ba dee yàlla nag matal seen sayru dugal leen safara duñu amati benn baneex safara googu la leen yàlla mbugal bañ set wecc mu delloowaat leen ci cosaan bu lépp delloo ci cosaan nag moom la bàyyi di wax bis mu ne baxaqaay yëpp jeex aqo rek def ci jël yi ndaw weetaay buur bu mag bi dana yor ay mayam du gisati kum ko may ndax foofu mbir yi day delluwaat ci cosaan loolu mooy ala ilallahi tasirul umur wa ilallahi turjool umur su boobaa lépp delluwaat na fa mu jógee woon su boobaa danañ mën a seede yàlla ci yàllam nga seede ko ca meloom ya waaye fii mën nga yëg yàlla rek seede ko ci biir jëf yi waaye melo yu cosaan yi nga xam ne ñoo tëjri jëf yi feeñ loolu kiiraay yi jëf yi móor na ko kenn mënu fa yegg kenn mënul xotti kiiraay yi ba yegg foofu waaye mën nga ko dund ba yegg yàlla dong kon su ko defee nañ góorgóorlu ci xuut yàlla nañ góorgóorlu ci topp yàlla bu ñu suñ bakkan bi nax suñuy wax ak nit ñi rawatina muqaddam yi dañ leen fàttali yàlla dañ leen wax yàlla bu ñu wéetee nañ vérifier suñ bopp lépp luy manqué ci ñun nañ góorgóorlu ba dañ ci dimbali ko ñi nga xam ne buñ leen dégloo ñu delloo ñu ci yàlla wala bu ñu waxtaanee ak ñoom ñu delloo ñu ci yàlla ñuy waxtaan ak ñoom ak di jaxasoo ak ñoom di ànd ak ñoom ba mën a yore melokaanu góor yàlla yooyu suñ ko defee rek dana baax
dana baax waaye suñu wutee ci leneen lu dul loolu rek njumte rek la ñuy nekk ñaata nit ñu am déception ne man dama am déception bi loolu ko teg wut mbindeef ba pare nga di ko fajee dem di wutiwaat beneen mbindeef changé plan génn wut la ci changé àndandoor génn wut la ci changé ay pexe génn wut la ci changé jikko moo la ci génn te jikko ju bon mooy wut lu dul yàlla jikko ju baax mooy wut yàlla dong yàlla ñu yàlla may loolu su ko defee zikkarkat yi tamit dëgg-dëgg seen zikkar bi am na xaal fàttal nañu yàlla delloowaat nañu ci yàlla di leen jox yóbbul rek boo xam ne maa ngi leen di jégalu bu baax maa ngi jégalu mboolem zikkarkat waaye ñun bàyyi lañ topp te wax naa ne bu ñuy wut yàlla dañ koy wut ci yoon wi ñuy bàyyi rëddal ndax moom moo xam yoon wi moo xam àll bi waaw da nga ànd ak sëriñ bu xam yoon wi mu lay moytuloo xalkaande yi yaqi fi tariqihil mahalik Oustaz Barham Diop daf ne Allah bàyyi mu ne bàyyi may na ko ndigal ne comme gis mu koy wax na ko xaaye man ngaa tudd yàlla ba suba jot wala nga tudd bàyyi ba suba jot waaye mu ne bu leen boolee mu ne man de moo ma gën a xam xaw ma yéen nag kon képp ku dëggal waxi oustaz jooju boo tuddee baatu yàlla rek xemal foofu booy tudd bàyyi man nga ko tudd si kër yi Barhama Ñas nangam baax na yemal foofu waaye allah ba bay teg si bàyyi bu ko def ndax bàyyi xaye na ko gëmul waxi oustaz nag mën ngaa wax def lu la neex waaw waaye daal moom loolu nag loolu maa ngi koy yóbbuloo zikkarkat yëpp di jéggalu di am kersa bu baax ci yëkkati kàddu ndax dëgg-dëgg dañoo am gan moom bis bi muy Seydi Ibrahima Seydi Baye Thiam bis bi bisam la kàddu gi kàddoom la moo ñu sedd rek waaye dëgg-dëgg ko am gan danga ko war a teral moom moo jógee fu sori ñëwal ñu waaye xam naa ne waxtaan ci yàlla du ko naqari waaw waxtaan ci yàlla du ko naqari waaye bu ko neexee mu jëlaat kàddu gi demaat ba heure bu ko neex waaw ñu ngi tatagal ñim ànd ak ñëpp di am mbégte ak kontaan yëpp di ñaan yàlla jàpp suñ loxo xawala ñu ci yoon mu bëgg ak gërëm hada in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.